asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokk internet BN TV Sénégal. parce que rek comme ni ko waxee waxtaanee thème bi nga xam ne tey mooy wax ci Sénégal. lii xew yëmbal ku nekk jigéen ak ku nekk waajur yaa ngi koy ñaawlu ñaaw na lool ba fa ñaaw yem. mun nañ ne sax du buleen mu am Sénégal ndax nekk na loo xam ne léegi vraiment Sénégal saa yoo yeewoo. dégg ne siit nañu xale. wala rey nañu xale. dëgg la metti na lool ba fa metti di yam dañ naan nag gën a maanaam mën nañ ni gën a beeslee am sax mais gën a metti li amul dëgg la metti na ba fa metti di yam ndaxte nga tiim doomu aadama rey rek rey dafa metti bala moo dee sukuraat boobu metti na lool. man dama naan loolu trop taxul waa ji def. ndax kooku xaritu doomam sa xaritu doom. di ànd ak sa doom. am 12 ans yow nga mën a bàyyi sa doom bi am 12 ans. dem sàkku doomu jàmbur bi am 12 ans rey ko loolu caat bon la. làkk sa doom rey doomu jàmbur. bon la kon tey nëbbatu la ci ut yàlla suñu borom weer na ko weer ba nga xamante nii tey àdduna wërngal képp fi mu ne nii xam nañ ko. lépp lu waay di def na ko xam. billaay ndax boo defee dara foo mun di nekk ci àddina dinañ la jëli te dinañ la jëbal yoon. dëgg la woo sama mbokku partenaires yi pour am sa produit booy publicité rek boo ko indee fii sur la BN TV Sénégal dinañ la ko publicité ba mu baax macha allah fii la mburu bi di xoyom xoyomee may gërëm sama papa Ndiaye Diatta maa ngi lay ziar.